dal leen nag jàmm mbokk yi siifurle Talibé Sonko TV mu mel ni rek ñi nga xam ne ñoo di pôle judiciaire financière ñoom nag daal nañuy joxe ndogal ci rek ñu daal di immunité parlementaire bu Farba Ngom ñu daal di koy wàccee maanaam daal ñu daal di wàccee immunité parlementaire bu Farba Ngom ñoom waa pôle judiciaire financière ñoom loolee ñoom ñoo ko daal di xamle mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji mu mel ni rek dañ ko bëgg daal di convoqué ci li nga ginnaaw yi nga xam ne rek daal nañu taxawal haute cour de justice di xool ñi nga xam ne ñoo lubal alalu askan bi ku ca nekk nga daal di koy génn mel ni boobee liggéey daal nañ koy démarré tax rek ñii di waa pôle judiciaire financière di sàkku rek ñu daal di immunité ñu daal di wàcce rek li nga xam ne moo di immunité parlementaire am ndax ku nekk xam na ni député kenn mënu ko convoqué faaw rek da ngay wàccee immunité parlementaire am ngir rek daal di koy doog a mën a convoqué mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar la jamono ji ginnaaw bi nga xamee daal la ñuy installé haute cour de justice ngir rek nag daal di jubbanti gi nga xam ne ñoom daal nañ koy woote ñoom ñile jamono ji nag tax rek ñii di waa pôle judiciaire financière nag joxe boobee ndogal mu mel ni sax du Farba Ngom dong waaye nag moom rek daal di fësal jamono ji mu mel ni rek dañ ko bëgg a daal di woolu ca kanamu yoon nag mu taxaw ñu daal di lijjanti ay mbiram loole daal mu mel ni yoon woowee lañ daal di nekk ñoom yile maanaam justice mu nekk nag loo xam ne jamono ji lu doy waar la moom Farba Ngom ginnaaw bi nga xam ne nag jamono ji nekk na député ci assemblée waaye nag mu mel ni li nga xam ne moo di immunité parlementaire am dañ koy daal di wàcce maam daal tekki ndombal tànkam foofee ca diwaanu assemblée nationale ngir rek mën ko daal di woolu audit ko mu nekk nag loo xam ne doy na waar ñuy xaarandi rek nag lan ma waral ñu bëgg a wàccee Farba Ngom waaye jamono ji mel ni rek dafa dugg rek ci jubjuwal jubanti waaye itam rek haute cour de justice bi nga xam daal nañ koy taxawal jërë ngeen jëf.